Sembad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Sembad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton suuf ak brique ba ci matériel électricité yu garanti te wóor am nañu espace lumière yu dul gis feneen ay lumière yu rafet lool oh xoolal ma lii rek wàllum peinture ñoo ci teg loxo xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi boo ñëwee fii ci Sembad fekk ko fi ci wàllum plomberie nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable Sembad seeni carreaux de très bonne qualité carreau bu bëgg am na fii ci Sembad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Sembad ñu ngi fii ci cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76 Sembad le choix de la qualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني للمنتهى والآل وصحبه الكرام أوصل سلامك وجل بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا مهنيا أحمد يا مهنيا عنيتني عن الدمير mbokk taalibe mbokk jullit ñoo ngi leen di siyaar baax di leen tubalaat ak di leen jégluwaat fas yéene ñëwaat ak yéen ci émission bu mag bi ñu baaxoo leen defal muy mbindum mag ñi waaye teyit ñu fas yéene dalal ki nga xamante ne maanaam xale la waaye tout tànk la waaye jàmbar la lool ci xes di sintuwaay muy sëñ Issa ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom mooy xes dey waaye di wax ne ki nga xamante ne moom moo am gànt muy général Omar Seck moom it bokkoon na ci ñi nga xamante ne dafay waroon teew waaye ndok da ko dal ñu koy ñaanal kooku nga xam ne moo wàññeeku suñu borom dolli yërmandeem te xaree ko àjjana waaye balaa tàmbali dañuy dem ba Touba fekk fa ki nga xamante ne moom mooy le xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ñaanal ko saa borom yàggal ko fi lool wéeral ko lool ba bépp naal boo xamante ne suñu borom dogal na mun naal ko muy naalu boppam ak i naali maamam ak naali waajuram yi mu fi bàyyi woon mu matale ko ba mat sëkk ba matale yéeneem ci li nga xamante ne moom mooy l'islam waaye di nuyu le xalifa général des Baye Fall di sëñ Amdi Modou Mbenda moom it saa borom yàggal ko fi wéeral ko mu yàgg fee nekk te yàgg mottali naalam yi nga xamante ne moom la fi waajuram bàyyi moom la fi ay kilifaam bàyyi waaye di nuyu képp koo xamante ne suñu borom dogal na nga sol sa daal ngir islam képp tax ñu ngi lay fekk fi nga nekk di la jox suñu ñaari loxo di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme niñ leen ko baaxoo defee rek incha allahu rabbi jeudi bu jot tey ñu fas yéene waxtaanee ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom mooy mbindu mag ñi waaye fas yéene waxtaanee ci xasida fas yéene waxtaanee ci wàllum njàng fas yéene waxtaanee ci tout tànk it nan lay dundee ci njàng waaye du nuyu baax a baax a baax ki nga xamante ne kilifa la ci ñun lépp la ci ñun di Serigne Khadim Mbacké ibnu sëñ Jibéeru ibnu maam Thierno Ibra Fati Ndamal Daaru ci bisam bu màgg bi nga xamante ne jàll na ko bu yàggul Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér di nuyu képp ko ak di sant képp koo xamante ne bokk nga ci daara ji nga xam ne ñu ngi koy wooyee ndawi Serigne Saliou ak suñu borom dogal nañ ñu bokk ci moom ñoom it ñu jàpp ci liggéey boobu la waaye xam naa ne bala ñoo door rek dañuy jox ki nga xamante ne moom la ñu dalal muy Seydina Issa mu daal di nuyoo ñu door li nga xamante ne moom mooy liggéey bi kon sëñ Issa ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaw kay jërëjëf sëñ Baba ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. rabbi auzu bika min hamazati shayatini. wa auzu bika rabbi an yahdurun. barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñu ngi ziar bu baax suñu wasila. Serigne Khadim Mbacké Kamal di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. di ziar tamit suñuy wayjur di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm di bëgg képp ki nga xamante ni yaa ngi suivre télé bii di Tacko TV. waaw ñu ngi ñaanal suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax. ak mboolem jullit. kon su ko defee sëñ Baba. ñu bàyyi la kàddu gi rek. jërëjëf. macha allah sëñ Issa comme niñ ko waxee léegi rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci télé bu mag bi. di Tacko TV
ci émission bu mag bi it ñi nga xam ne baaxoon nañ leen ko yàgg defal nga xam ne bawul benn tarixa bawul fenn émission bi day woo Tijaan day woo Murit day woo Xaadir day woo Layen day woo Ñaseen ñëpp rek képp koo xam ne miin nga émission bi rek yaakaar nga ni yàgg nañ fee tayal ki nga xamante ne dañuy faral di wax ne képp koo xamante ne rek li yàlla yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul nga ko rek kàttanu yàlla di nga bokk ci émission bii di mbindu mag ñi kon tey ñu fas yéene waxtaanee xasida xasida nag buñ ko waxee limuñu benn dañuy wax xasida yi rek waaye li ci ëpp rek ci ton wu njàng nga xamante ne Seydina Issa moom day dund loolu bu baax a baax a baax ñu fas yéene door rek ci genn xasida goo xamante ne dañ ñu koy indi rek ñu ubbee ko jotaay bi daal di jubli ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi bismillah jërëjëf auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ya allahu bil mustafa sinidi yallahu wa bi xalilika ibrahima ya allah yallahu bil mustafa sinidi yallahu bi xalilika ibrahima ya allah وبكلمك سالخ خدير وبسعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان حين يونس اليزاعي وزكريا يا يهود يا الله هارون يوشع ياسين وآدم داود وذي الكفل سالوت يا الله ويوسف وبئس خاخل وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبملائكة رنسوم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النخي إسرافيل بديار وخلائق إسرائيل يا الله وبصحابتي ثم الأولياء إيمان والآملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي سبتين يا الله بمالك الزلماسا يا شافيه أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والعلام محفوظ ثم بورسك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوريد ثم بما داود جاء به وروح يا الله بل صلاة وتسليم عليه له والآل وصحبه والأزواج يا الله واسبلن عليه نرى بعافية وهب لنا قصد في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالخين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج دين واكفنا زلالا ورولنا جنا وشيطان يا الله وكمل كل ما
ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورلنا كل ذي سرب وذي عران وياسر كل ذي تقصير يا الله طويل لنا عمرنا شاهر لنا بدانا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله ودامرا كل داء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا شيما من كل مهلكات وناجنا من بلا يدار يا الله وافة الأخات مغوزة نهام زلزالة شدة والفخر يا الله إهانة خلات مغزيلة علاب وفاخة حتاش والجوع يا الله وفتنة والوباء والخرخ ما خراخ والبرخ ما شراخ والكار يا الله خر وبرد ونع بن قربة نعام دلالة عراج والحم يا الله وهامة وخاتا يا دالة الزلات والمسخ والخفس ثم الخطف يا الله وقلة الموجون إلة المراد ثم الجزاء ميني ونقصان يا الله ومن غبيد يا ثم آخرات ومن فدو ما يا الله يا الله يا من على كل شيء القادر وعلى عسي مستوى بالخير يا الله إني سألتك قلب العاصي المتوى دعا وحلما كاسي رناسخ يا الله وتوبة قبلت مع منة رفيعت مع زوجة سلوخت بالدين يا الله وكل معيز لنا من سر ذي حساد المخسارف من واسر للعين يا الله وسار سير وسار خلق السيم مع دينهم وزوات سمي يا الله إني جعلتك في دارين يا سخات خسنا خسينا فكن ملجايا يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كل مجيبني عيسوما أدعوك يا الله واجعل لساني وخل بذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله سبيل يقين يا في قلبي بلا وجال حتى أحب ليها
كالحاك يا الله وليجعل الموتى خاد ومفرعة من كل شر وكر داخ يا الله وفازلي الجسماعي سروخ فارخاني في قابلات تبلي الهدار يا الله وكل نسير ياني عندما دفنوا جسمي فسرت واحي دان سما يا الله لا توم من ماهي ما قال يروعني بل يكفي الكرامة أخشاء يا الله وناجني وجامي المسلمين معا وناجي والداتي آمين يا الله واغفر لنا والله وانصر معائبانا والتف بنا وبها في الأخ يا الله أنها تجاوز وائي يا نرحم نفما لنا سواك وأنت البر يا الله في برسه الماء من كل وزر ومن كروب وخوف الناجي يا الله لا ترتبيها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا ما من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرصد ذا عين ويهلك ذا كف وينصر من يخشاك يا الله محمد المسكائل أخياء خائدين لجنة الخدي يوم العصر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن رفعني يوم بدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن عفوه لي يوم الدين يا الله jërëjëf Serigne Touba góor Seydina Issa ndeysaan sa jàng day da may daane loolu waaye barke Cheikhul Khadim aw ñuy waxaat jërëjëf borom Touba ndax xale bu ndaw la wax dëgg yàlla boo déggee kaddu gi boo déggee nuyu it nga xam ne sax tàmmu lii wax waaye jàmbar dëgg la waaye lii lépp rek ci mbaaxu ki nga xamante ne moom la ñu war a yaatal léegi la muy Serigne Khadim Mbacké ibnu sëñ Zubéeru ibnu maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru waaye it di santaat bu baax a baax ki nga xamante ne jëwriñ la ci yéen di sëñ Ibrahima Mouroon di jàmbaru Sëñ Tuubaa bu baax a baax waaye it suñu yaay bëgg fàllu ñoom it ñu ngi koy siyaar bu baax di ko nuyu mu mel ne it yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp li ñu leen waxoon léegi rek incha allah nga xamante ne émission bi doonoon na gën a romb lii waaye teg ndokk moom day bette mu mel ne su ki nga xamante ne waroon naa bokk ci ñi koy taxaw muy général Omar Seck di général di taalibe Serigne Cheikh Jëmb Fall boobu yor liggéey Serigne Cheikh Ibrahima Fall boobu nekk Thiès ñu ngi lay ñaanal baax a baax ki nga xamante ne moom nga am wàcc liggéey sa borom yeesal yërmandeem te xaaree ko àjjana moo képp koo xamante ne fekk na ko fa ak képp ku ko fekk rek kon sëñ Issa xam naa ne dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy laaj bi ci njëkk rek mooy sa diggante ak xasida yi xam naa ne moom lu diis loolu la waaye nag dañ koy kii rek su ko defee après ñu door dugg ci li nga xamante ne mooy li jàll muy bis bi nga xam ne moo nekkoon le 9 ak le 10 te ñu bokkoon kook seen ki nga xamante ne moom ngeen bëgg moom ngeen yaakaar muy sëñ Khadim Mbacké kon sa diggante ak xasida yi ci buntu bu ndaw rek su ko defee ñu door a jàll sëñ Baba loolu de su ngeen ñu si laajee moom dinañ si
lott lool pour wax ko. ndeysaan. ndax xasida yi dafa nekk loo xamante ni. lépp lu ñu mel rek. wala lu ñu am rek. moo nu ko defal. ndeysaan macha allah. sëriñ bi da ngay faral di wax day fekk fu dara nekkul. mu defa dara. macha allah. kon xasida yi. moo tax ñu bàyyi lu bari. ndeysaan waa góor. moo tax ñu dégmal yoonu yàlla. te bàyyi lépp lu bon. ci suñu borom daan ñu tere. ndeysaan. mu jaare nag si suñu wayjur. ndax dañoo judd. fekk ñu nekk si ñoom. ndeysaan. ci waaw suñu wasila sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal ñëw gën ñu see suuxat. waaw kenn du sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal. ndeysaan wallaay ndax lépp lu ñu mel rek. moo ko def si ñun. waaw jeunes yi doon nekk si dëkk bi di taxawaalu. bëgguñu yàlla xamuñu ko. duñ jaamu yàlla. lu yàlla tere rek ña nga ca. wallaay xam nañ ci lu bari. mu jël leen. di leen teg si yoonu yàlla. wallaahi wallaahi. di leen bàyyi loolu bon kon sëriñ Xaadim Mbàkke amuñu fayam. di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool. xasida yi daal nag mi ngi noonu. waaw ndeysaan. mos xam la. damay faral di wax ne maanaam mission bi Serigne Saliou amoon ca ndaw ñi. moom la sëñ Xaadim Mbàkke di yeggale. si lu wér. waaw te loolu sax daa doon lu dëgg nag. si lu wér si lu wér ndax sëñ Saliou daf ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom. le Serigne bi daan def ci mag ñi. ndéem yeeyow ma ko ma barkeeloo ko. waaye day mel ne mission boobu. mu doon def. moom la sëñ Xaadim Mbàkke di yeggale ci ndaw ñi. ci lu wér. waaw ndax boo xoolee ci biir dayram ay tuut tànk dong nga ci nekk. bari na ci ñoo xamante ne ay tuut tànk dong lañ. ay soxna yoo xamante ne heure samedi bu jotoon waroon na leen fekk ñu nekk ci leneen. waaye wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay fekk sax ñu yor doolu. kii naan man maay maanaam soxna diw. sindi di kii naan man maay soxna diw jaali ba toog yu ni mel. waaye loolu lépp rek ci mbaaxub sëriñ bi la moo tax ma ne mission bi sëñ Saliou amoon. moom rek la sëñ Xaadim Mbàkke di yeggale te loolu xam nañ ci lu bari. bari na ci laaj yoo xam ne daanaka xam nañ ko. waaye faaw nit ñi xam sëriñ Xaadim Mbàkke nan lay liggéeyee. ci wàllu diwaanu Géejuwaay. nan lay liggéey te yamul Géejuwaay. yaakaar naa mi ngi jàmm gën. yaakaar naa mi ngi ci bépp gox. kon faaw nit ñi xam taxawaayam ci liggéey bi faaw tamit gouvernement bi xam ne maanaam ndaw ñi nga xamante ne xëyuñu liggéeyuñu tout le temps mi ngi leen di soññ ndax am na benn vidéo bu ma gisoon bu yàggul mi ngi wax ba naan na ngeen fexee bàyyi naar bi te xam ne naar bi daa yor loo xamante ne lewu ko te xamul nu mu ko utiliser yéen nag da ngeen a yor lu leew li ngeen yor mooy ngeen dem liggéey ji ngir mën a teral seen i waajur teral seen day teral seen baay kon kooku mi ngi tamit wax na dëgg jamono ji boo yu ci bari wala tout tànk yu ci bari liggéeyatuñ jël nañ seen bopp visé ko ci li nga xamante ne moom mooy naar bi waaye loolu lépp ay message am da ko ciy yaatal rawatina bu defee caravane am boobu ba pare waaw xam naa kon dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy cant gi coon ak cant gi avant nan ngeen ko dundee yéen ñi nga xam ne yéen ay ci yéen laa bokk muy waa Waruwaay waa kër soxna bëgg Fàllu sama xarit boobu di nuyu baax soxna Fatou Moroon moom it di sama jigéen di sama lépp macha allah coono ji nga xamante ne moom ngeen ci doon daj ci avant cant gi ana nu mu noo lañ ko dundee waa kay sëñ Baba moom daanaka kay am na coono amul coono ndax lépp coono yi mbégte la rek waaw ni ñu ko préparé woon moom lenn la rek defoon nañu suñu yitte yëgal ko suñuy am di jàmm fépp fu ñu xam ne rek ni am nañ fa ay nit yëgal nañ ko waaw noonu lañ doon ko dundee ñi ngi sant nag ñëpp ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci liggéey bi waaw donte xawoon naa métti lool waaye Serigne Touba moom looy gën a dugg ci ay mbiram rek mu koy gën a yombal waaw kon ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni bokkoon nañ ci liggéey bi ñëw nañ jàpp ci parce que yéen ñii ndaw yi Serigne Saliou am na liggéey bu am solo bi ngeen xamante ni taxawoo ngeen ko fa kon ñu ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Saliou Serigne bi kàttanal leen te yokk leen bu baax a baax ndax li ngeen def ni seen bopp kese ngeen ko defal te Serigne Khadim wootewul ni kaay leen jébul ci man kaay leen ñu ànd liggéey Serigne Touba la woote waaw daanaka soo xoolee këram gi ñu bëri ñu ngi ci moom te nekkul ci moom nañ jéblu wootewul ak njébbal soo xoolee ci kiyoom yu bëri da koy wax kaay leen ñu ànd liggéey Serigne Touba te ku mel noonu dafa baax ci ab dëkk waaw suñu amoon ñeent ñu mel noonu wala juróom ñu mel noonu rek Sénégal lu bëri dina wàññeeku surtout nag ci ndaw yi ndax Serigne Khadim dafa nekk koo xamante ne dafa wàccee boppam te waroon a diis lool waaw waaye lépp lu mu lay digal nag da cay jiitu waaw moo tax moom ku ñu war di bàyyi xel la ku ñu war a di bàyyi xel la ndax am na liggéey bu am solo bu amal àdduna bi du ma wax Sénégal kese àdduna bi ndax képp ñu bëri ñu ngi koy sopp wala ñuy defaru
te jàkkaarloo ñu ak ñoom ak moom ndax à travers réseaux sociaux yi kese nañuy déglu ay kàddoom di defaru kon kooku war nañ koo sant gërëm ko koo xamante ni jëlul nit ñi di leen exploiter laaju leen dara daan lu ngeen am jox leen ko seen wayjur yi waaw te man lu ma am ngeen ñëw ñu bokk ko kon xam ne kooku amuñu fayam sëñ Xaadim Mbàkke amuñu fayam di ko ñaanal rek suñu borom guddal fanam ba lépp li nga xamante ne am na ko yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja mu am si lu kawe njortam amiin barke jërëjëf amiin ndeysaan macha allah ndeysaan ndax bis bu keroog ci ajuma bi fa daayira ndaw yi Sëñ Saliou demee ndeysaan dafa leen a limal doon rek ñu amoon loo xam ne dañ ko doon yóbbul ndeysaan mu lim juróom ñoo xamante ne ku ci nekk lim na comme li nga wax léegi lim na sa sëriñ te maanaam mën nañ ñi sax jege na Sëñ Saliou waaye maanaam du bokkul ci Sëñ Saliou mu ne kon yéen ñii yéen a booloo di liggéeyal Sëriñ Saliou nga xamante ne kon c'est loolu Sëñ Saliou doon mooy li mu wax léegi rek jox leen ma ndaw ñu yooyu mu wax nga xamante ne nee naa ko nag man dama koy faral di wax ne siisoo ci yoon bi xam nga lu waral siisul ci yoon bi mooy gis nga Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu gisee ba ko Sëñ Tuubaa ñamalee li nga xamante ne moom mooy liggéey bi su ko neexoon da koy téye mbaa mu woon ko ay njabootam dong te ñu yem ñoom ak njabootam dong ñu jariñu waaye dafa xàlli liggéey bi ba ñoom ñëpp mën a jariñu daanaka boo xoolee rôle boobu la Serigne Khadim Mbacké def ndax lii muy def nii xëyul rek def ko dafa am ngërëm ci Serigne Saliou ba jot ci ndigal bi mu jotee ndigal li bu ko neexoon da koy woo ak ci njabootam chaque at bis bi mu jotee ndigal bu ñëwee mu rey benn gàtt chaque at mu koy defee noonu de mel ne kuy tabaski waaye da koy yaatal ci mbir yi ñun loolu lañ ko wax dañ ne ko ñun Sëñ Saliou rek la ñu am te ndigal li te bëri na ci ñun suñu jëmm yi rawatina ñun ak ñeneen gisuñu Sëñ Saliou te ñu ngi liggéeyal Sëñ Saliou te kenn gën ñoo bëgg Sëñ Saliou ku ci mel ne suñu jëmm ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci biir daara ji ñoom gisuñu Sëñ Saliou musuñu ko gis photom rek la ñu gis te ñu ngi liggéeyal Sëñ Saliou kon buñ demee ba am koo xamante ne am na ngërëm am na ndigal ci Sëñ Saliou pour taxawal ko ci an cant kooku bu ñu amoon lu ñu mënoon am ci ay millions dañ ko ciy def ngir bëgg a làq ngërëmal Serigne Saliou loolu moo indi daayira ndaw Sëñ Saliou ci liggéey bi loolu moo indi taxawaay bi Sëñ Xaadim nekk ci biir liggéey bi wax dëgg yàlla comme li nga wax léegi doonoon ko waroon diis gan nag la waroon def waaye oyof tool ndax buñ ne la kuy sa baay nga ne Sëñ Jubéeru rek mat na yoon bi jaru sax mata saxal yeggale waaye buñ ne la kuy sa maam nga ne maam Thierno Ibra Faty ak yeneen mbir yoo xam ne yéen ñu ko gën a xam yéen ñi nga xamante ne ay taalibeem ngeen xam ngeen bu baax a baax waaye daawaloon ne diis te woyof lool waroon na doon koo xamante ne dafa kawe lool waaye bis bu ñu xew la rawatina man ak ku ci mel ne Xaadim Siise ak képp ku bokk ci daayira ndaw Sëñ Saliou bu xewlee day taal otoom daw ñëw ba foofu bu ko neexoon mën naa woote rek te kon it dañ naan ko Mbàkke doy na ndax wax dëgg yàlla sag jot mayu la ko waaye daal moom kawe na suñu jot ndax ñun daayira ndaw Sëñ Saliou moom ginnaaw am nañ Sëñ Saliou ba téye ko waaye Sëñ Xaadim Mbàkke dañoo gën a woon Sëñ Saliou waaw loolu moom day mbir moo xamante ne maanaam dafa doon sax ñu yaatal ko ci émission bi ngir waa daayira ndaw Sëñ Saliou xam ne tout le temps chaque jour Sëñ Xaadim Mbàkke mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm loolu xam naa ne ci point yu mujj dinañ ci ñëw incha allahu rabbi xam naa ne dañ ñuy ñëwalaat rek ñu noosaat tuuti ci genn xasida rek wala wolofal rek ñu door a jubluwaat ci li nga xamante ne mooy mbir yi bismillah lam yabqa bayniya wa bayna rabbi lam yabqa shay'un min مكاره التي ليرتوجهت ونار ملتي لم يبق شيء من مكاره التي ليرتوجهت ونار ملتي ملة أحمد وملة خليل ديني ولله يكشر القليل يخوض للجميل بالإكرام إلى جنانه ما احترام درري جزاء
رفي بنا بحايتي ورب مريد خبلا من الله ما يصدر من كليتي وكان لي ولم أمل بارك للنافع في كليتي زعشمة من الشقاء والفلة يخوض لله له بذكره وقد محى لغوي وأبقى شكري نبذت معا واسترى بما وسري سترى يسر سيد الورى خطيك يسر مسرني حكما وجهت كل بربي زاخدا بالمنتقى بوجه ربي بان لكل من له الولاية كوني لخالق البرايا آية بان لكل من له الولاية كوني لخالق البرايا آية بان لكل من له الولاية كوني لخالق البرايا آية يقود لله له بذكره وقد محى لغوي وأبقى شكري يقود لله له بالحب وبالكرامات والنعمة ربي نفعني بغير در من سراف كل عدو لسواي من سراف كافل كفاني كل من أساء abadan jërëjëf Serigne Touba. ndeysaan ak góor waay ak góor ndeysaan ci ñi sax góor waay yàlla na sa borom gën a wéral baat bi gën laa bàyyi ci ni nga nekkee ndax wax dëgg yàlla comme li nga wax léegi tout temps nga te mu doon ngaa jëfe neen waaw di leen wax ni it numéro am incha allahu rabbi ci kanam tuuti balaa émission bi jàll dinañ ko joxe kattanu yàlla
waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci télé bi rek ñu leen fàttaliwaat numéro commercial service commercial bi 78 581 92 35 78 581 92 35 incha allahu rabbi képp ku ci woote rek incha allahu rabbi dinañ la yaatal liggéey bi ci wàllu service commercial waaye di nuyu baax ki nga xamante ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk muy waa Champat ñoom it ñu ngi leen di nuyu baax a baax di nuyu le DG Khadem Fall ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax di wax ne ñoom boobu ba léegi jàpp nañ te bàyyiwuñ benn yoon yéen ñi nga xamante ne yéen a yor seen produit te bëgg mu jàll it incha allahu rabbi da ngeen di fexee def ni ñoom rek ci numéro bi ñu leen wax léegi muy 78 581 92 35 di nuyu bu baax it wax dëgg yàlla ki nga xamante ne kilifa la ci ñun di jëriñ ci ñun moom it di jëriñ Cheikh Saw Baye Fall dafa am liggéey boo xamante ne muy cant goo xam ne da koy def chaque at Pout da koy defee muy le 14 janvier incha allah mi ngi ciy woo ñëpp di ci woo it képp koo xamante ne nee nga bokk nga ci waa kër Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim mi ngi lay ci woo bu baax a baax mi ngi am le 14 janvier fële ci Pout di woo waa kër Cheikh Sidat Mbaye it ñëpp incha allahu rabbi kon liggéey baa ngi doon waaye xam naa ne kon sëñ sax dañuy ñëwaat rek ci li nga xamante ni ba léegi moom mooy taxawaayu cant gi coono gi ngeen ci daj ak lu nu mel ak koo xamante ne war nañ ko mën a sant ak loo taxawaay boo xamante ne rek war ngeen ko mën a jàll muy message boo xamante ne war ngeen ko mën a waxtaanee ci nga xamante ne bu bis bi ñëwatee coono ak lu bëree bëri dina ci wàcc ak nan ngeen ci mën a doxalee ba mu oyof ci ñëpp incha allahu rabbi bismillah. ok jërëjëf sëñ Baba cant gi moom ñu ngi siy santaat yàlla bu baax a baax waaw ñu ngi siy santaat yàlla di ko jiital nag suñu jëwriñ yi nga xamante ni daanaka ñooy liggéey bi yëpp taxaw nañ ni ñu war a taxawoo cant gi ba mu jàll si jàmm di gërëm nag ñëpp ñi nga xamante ni jàppoon nañ si cant gi ak ñëpp ñoo xamante ñëw nañ jëmmal ko ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm cant gi am na solo lool ndax cant gi soo xoolee ñaari fan la muy ajjuma ak samedi ajjuma gi moom nañ dara jaayee Cheikh Ibrahima Fall sëñ Xaadim daa muus di ak a xam bóot loo gis day ab yoon te yoonu sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall la wallaay ñàkk si dara wallaay see ñàkk wallaay ndeysaan soo xoolee bis samedi bi mu delloo si njukkal borom daarul Muxti wallaay ndeysaan di si sant Serigne Saliou Mbacké wallaay wallaay kon Serigne Khadim si loolu la nekk ñu ñëw na si cant gi ni muy demee nga xamante ni journée bi am na ay consultation gratuite yoo xamante ni jëwriñ Baye Bàcc wallaahi maa ngi koy nuyu bu baax moo suñu woy jëwriñ Baye Bàcc moo koy jiite ak jëwriñ Baye Ndiaye baax baax waaw ñoom nga xamante ni ñi ngi siy def liggéey bu am solo waaw ndax loolu dafa am solo ndax ñi ngi cant ñi ngi faj nit ñi macha allah xale yi tout tànk yi nga xamante ni duggaguñ néeg góor dañ leen di dugal néeg góor wallaay te loolu mu nekk acte boo xamante ni loolu état lay dimbali. wallaahi wax naa ko léegi. état lay dimbali. ndax loolu noonu social la. wallaahi kon ñooñu war nañ leen a jàppale bu baax si loolu noonu ñu nekk. waaw di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàpp. ak ñëpp ñi nga xamante ni jàppale nañ leen si loolu ba loolu yemb ñu ngi leen si ñaanal suñu borom dafa leen si jàmm te année bu ñëw rek. ñu gën a am ak yokkute di ko def. amiin barke ndax loolu du lu yomb. te lu tuuti tamit. ndax bokk naa si ñi nga xamante ni damay tey su seen jotaay. mais alal ju bëri lay. moo si dem. waaw te yaakaaruñ ko si kenn nag. ndax état bi yaakaaruñ ko si kenn. kon ñooñu war nañ leen jàppale bu baax a baax. waaw jëwriñ muy jëwriñ Baye Bàcc. Fall ak jëwriñ Baye Ndiaye. ay jàmbaar lañ lool kon di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan te yàgg leen si kanam te yàggal leen fi si kanamu xale yi. macha allah jërëjëf macha allah maanaam daa am loo xamante ne man mii maa ko war a leer. muy li nga wax léegi nga xamante ne loolu moom gouvernement bi ñoo ci war a jàppale ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi ndax kat at bu jot ci wàllu gone yooyu ñuy dugal nooy góor li mu gàtt danañ mat 100 personnes. te ñooñu da ngay xool ñi nga xamante ne bëri na ci ñoo xamante ne seen waajur amul tolluwaayu sax dugal leen néeg góor Sëñ Xaadim da koy jël ci gratuite. ñi nga xamante ne maanaam dañ leen di faj ci gratuite aussi waaye lépp loo xamante ne dafay yaatu. bii passé yaakaar naa ni waa Touba ca kanam teewoon nañ ci. Touba ca kanam boo fa ñëwee boo fa daggee ticket liggéey boo fa mën a def daanaka ci liggéey bi Sëñ Touba bi rek lay duggaat maanaam gouvernement bi ñoo war a mën a jug
ngir tax moom nag laajul ndimbal te it maa ngi koy tuub bu baax a baax nag ndax bañ na sax wala waxuma ko sax dinaa wax waaye nag damaa xam ne jëf ji muy jëf dooleem tollul noonu waaye jàmbaar teem la ndax boo xoolee sëñ Xaadim ci saayir maanaam du mag du mag bu fekkoon ne maanaam gaa yi nekk ci mbedd mi dañ ñàlla kon grand la waaye boo xoolee jëf ji muy jëf na jëfi koo xamante ne yor na téeméeri at ci taxawaay boo xoolee bis bi ni muy demee tante yi bari na bernde yi bari na ñi nga xamante ne maanaam tout tànk yi ñu fay xarafal bari na ñi nga xamante ne dañ fay maye deret bari na ñi nga xamante ne dañ leen di faj ci gratuite bari na boo xamante ne gouvernement bi ñoo ko ci war a taxawu ak ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jubbanti ndax tey lu ci mel ne dimanche ci ngoon boo demoon kër bëgg fallu turu yàlla rek nga fay dégg boo demoo nit jàmm gën jëriñ ya fa nekk mbaa nga dem beneen ëxlu jëriñ ya fa nekk koo dugg ci biir këram dimanche ci ngoon ay tur tànk yuy tudd turu yàlla rek ngay dégg nga xamante ne yaatu na yaatuwaay boo xamante ne buñ ci waxee rek day mel ne dañ jefar waaye dañ koy ñaan ñu dimbali ko jàppale ko ci bisam bii nga xam ne chaque at da koy def laajul ndimbal nag waaye nañ ko ci dimbali ngir taxawaay bi muy taxawoo mission boobu Serigne Saliou bàyyi fi muy taxawu ndaw ñi ngir dimbali leen moom mu nekk ci ndax kat moom képp ci Serigne laa ma si dégg ko taxaw di tere gone yi lii naar bi di liggéey te it loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ li yàlla wax ci alxuraan ci li yàlla wax ci wàllu carte xaalis ñëpp xam nañ ko loo xamante ne lewul boo koy dundee lu yàlla xam doy na dina nekk sa biir ba keroog nga maanaam tànk reesul doo jaamu yàlla gu yàlla nangu kon day jot ñëpp ñu dimbali ko sëñ saa xam naa ni temps bi lu xat lay doon léegi nag dañuy dimbali tuuti rek ci li nga xamante ne budul maraaxib di wakaana xan ci buy du kett rek su ko defee nga mën fee jaarale tàgguwaale ñëw lef jotaay incha allah ba beneen yoon incha allah bisimilah. ashkuruhu shukran yajurru zayda bisrin wara yajurru nahwi kayda hamdan wa shukran la zama burura rabbil wara wa zanzan ghurura فقمت ناسما لذي المقدمة مصليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديم الأسنى وأن أفوز بالمقار الأسنى متمسا لمالك أن ينفها هي الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام مصطفى نزل المبا وكان يخي العذاب كما الذي كان عذابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراخب كاجل الكاجل للراخب سميتها جالبة المراخب في عاجل كعاجل للراغب خد انزرت للمراد قائلا ما سفاه بايتا أو غائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد وأن نسلم على يا باغيا أبقيت سرمدا ولا فسرمدا صل وسلم يا كريم عني عليه وتقل لي ما رب صلوا عليه فيه جميع آله مع سلام واستجب سؤالي أبسل مويك كدام Cheikh Saliou أبسل مويك كدام موتاخ ما جوك دي كجوي في بالخسيدات جند بجوي ناصرين Saliou bidiw ya di jooy ci yàlla lépp ni jooyoo lii wóor na yàlla
ni Seex Saaliwu Mbakke Seex Saaliwu defar jamono ba ku nekk xam li nga doon te kenn xamul li mu doon lii wóor na yàlla ni Seex Saaliwu Mbakke dundam gi dëgg bu doxoo jox yàlla buur bi nu moom xaalal bidaayati ma xaalil nixaayaati Seex Saaliwu Mbakke Seex Saaliwu defal jamono ba ku nekk xam li nga doon te kenn xamul li mu doon lii wóor na yàlla ni macha allah macha allah sëñ Issa am na solo lool wax dëgg yàlla al na sa borom gën a wéral baat bi rek te gën laa sàmm waaye di wax ne képp koo xamante ne da koy bëgg a jot moom sëñ Issa Fall mi numéro bi mooy 70 949 13 46 70 949 13 46 incha allahu rabbi képp ku ko woo rek di nga ko jokk incha allahu rabbi numéro boo xam ne moom moo ko yóyal boppam direct la amul intermédiaire tey tout tànk la boo xamante ne la boo ko ci woowee da nga yëkkati addiyee teg ci loxoom rek waaye amul leen lu muy jëflanteeg yow ndax léppam rek day Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa ndax foofu la leen Sëñ Xaadim Mbàkke teg kon numéro bi ñu fàttali leen ko mooy 70 949 13 46 sëñ sax xam naa kon da ngay tàggoo rek su ko defee ñu lem jotaay ba beneen yoon incha allah. macha allah. fi nga dëkk macha allah. ndeysaan wallaay wallaay. am foo bëgg ñu toll. ndeysaan. waaye ñu ngi lay ñaan Sëñ Saaliw defal la jàmm. ndeysaan amiin barke Sëñ Tuubaa. képp koo xamante ni yaa ngi suivre émission bii nii. ndeysaan. Tacko TV. di lay jaajëfal. di ñaan ñëpp abonné si. ndeysaan. waaw. di ziar suñu am di jàmm yëpp. ndeysaan. képp koo xamante ni. yaa ngi ñuy bëggee. macha allah. di lay jox sa wàccuwaay. di ziaral suñu kilifa. suñu baay. ay bàcc di ko ñaan. ndeysaan. suñu borom defal ko jàmm. di ñaan suñu wasila suñu Xaadim Mbàkke. Kamaalu Bamba. mu yàgg fi lool. amiin barke Sëñ Tuubaa. du ma dem na te du ma ziar sama jëwriñ. ndeysaan. ndeysaan wallaay. moo ñu si tette. macha allah. kon dara dul dara. ak a baax. naa ñu jël naa ñu defal lii ak lii. kon yàlla nag. suñu toogee fii. ñu rendre ko hommage. di ko ñaan suñu borom defal ko jàmm. ak suñu yaay bëgg fàllu. ñoom ñëpp daanaka. lépp lu ñu xam rek wala suñu sañee taxaw def dara. ñoo ñu siy doon. wallaay wallaay wallaay. di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. bëgguñu ko ñu suñu Xaadim. wallaay wallaay. kon yàlla na leen sëriñ bi kattanal. defal leen jàmm. waaw ñu yàgg fi lool. amiin barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf. ndeysaan macha allah kàddu yi am na solo lool ndeysaan sëñ Ibrahima moo doon jàmbaar dëgg la. barke Cheikhul Khadim bëgg fàllu moom turwee wuy jëmm ji rek day bëgg fàllu ba pare di liggéeyal Sëñ Saaliw waaye cofeel gi amoon ci sëñ Fàllu mooy feeñ ci Sëñ Saaliw rek macha allah di wax ne cant gi yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee muy gën a mel nii ndax du sax ab cant ab màggalu géejewaay la ko gars yi tuddee gars yi moom boo waxee sax dañ naan la màggalu géejewaay gi ñëwaat na waaye noonu la gën a yaatoo rek yàlla na dem ba du xaj fii ñu koy yóbbu foofu day kawe njort barke Cheikhul Khadim waaye noonu rek moo gën ndax fii moom àdduna bi ñu ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi des ci liggéey waaw liggéey li yàlla jox lépp rek te daanaka taxawaay woowu ngeen am noonu ngeen doxee xam naa ni kon it di nuyuwaat bu baax ak a sant ñi nga xamante ne ñoom laa bokkuloon liggéey bi ñëwaat daayira ndaw yi Serigne Saliou ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax daanaka bu ñu limee rek dañuy juum du ñu juum waaye dañ dul matal ndax mbooloo mi bari na suñu borom dogal ñu bokk ci mbooloo moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaye di sant ñi nga xam ne ñoom ak ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi muy waa daayira Mafatihul Jinaan ñoom it wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg lañ ñu ci mel ne ñoom soxna Ndey Ñang soxna Maam Jaara nga xam ne sëñ Ibrahima Moroon moo leen jël daal leen boole ci suñuy biir ñu boole liggéey bi muy benn ñu ay jàmbaar dëgg ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen wax ne cant gi nañ koy waajandoo rek ni ñu koy waajandoo di ko def ni ñu koy defee at bu ñëw rek dàkk moro moom mu mel ne màggul Sëñ Tuubaa bi xam naa ne kon yéen ñu doon topp ci télé bu mag bi lii lañ leen indiloon tey muy émission bi nga xamante ne moom mooy mbindum mag ñi tey ñu amoon ki nga xamante ne moom mooy Seydina Issa Fall mii nga xam ne moo fi njàng mu am solo mi ci wax ju selli ji te doon tout tànk waaye ak ki nga xamante ne moo waroon a ñëw te am gàllankoor
muy général Omar Seck moom it comme niñ leen wax léegi ñu ngi koy ñaanal kooku wàcc liggéey suñu borom xaaree ko àjjana te yërëm ko te xam ne incha allahu rabbi dina fi teew kon lii rek lañ leen indi woon ci émission mbindum mag ñi dañuy fas yéene lem jotaay wi rek kàttan yàlla ba beneen jamono ci beneen tarixa bu dul murit di tiijaan mbaa muy xaadar mbaa muy laayeen képp koo xamante ne rek yónni gi yàlla yónni Seydina Muhammad ci kaw suuf nangu nga ko rek kàttan yàlla dinañ la teewal fii incha allahu rabbi kon dañuy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Simbad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Simbad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton suuf ak brique ba ci matériel électricité yu garanti te wóor am nañu espace lumière yu dul gis feneen ay lumière yu rafet lool oh xoolal ma lii rek wàllum peinture ñoo ci teg loxo xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi boo ñëwee fii ci Simbad fekk ko fi ci wàllum plomberie nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable Simbad seeni carreaux de très bonne qualité carreau bu bëgg am na fii ci Simbad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Simbad ñoo ngi fii ci cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76 Simbad le choix de la qualité.